Affect ak bi BM daal affect ak bi BM seen mbégte seen suñu yite. dafa kilifa ay waxtaan bisimilah sang maa ngi siyaar ba waaw léegi fi ne ñun suñu wax mooy ki nga xam ne moom moom bis bi moom moom wax bi ñu wax leen ci ay jaar-jaaram liñ ci xam ak liñ ci fekkee fa ñu wax ne suñ koto Mouhamadou Bassirou Seck moom moom bis bi njabootam yëpp dikk nañ dëkk ndooram yëpp dikk nañ kenn ku ci ne dikk na ak njubam ak xiinim ak la ko yàlla man la def nañ ko yëpp te yàlla rek tax di sant ñu ko tuddee di sant dëkk bi yëpp di sant suñuy dëkk Kër Saafi di kër yëpp kilifa yàggu ne léegi Modou Bassirou day fi ne moom jaar-jaaram la ñuy mën a wax mu ngi juddoo dëkk bu ñuy wax Kër Saafi mu ngi jàngee dëkk bu ñuy wax Sancaaman Maram ku ñuy wax moom maamam moo ko dalal jàng na fii ci kan mbay gii bi ñu defee loolu ba bàyyam jëlee ko ñu ñëw Kër Saafi bi mu ñëwee Kër Saafi ba ni muy génn jamono mosut koo génn benn yoon dégg nga ko maanaam nag fa am lu ko lal lu xam ne lii bayam man moo ma ko waxoon ci kër Seyna Liou Seck gi loo xam ne li mu doon sonn nit ñi bayam jaar na foofu man dafa tawoon tawam ngoon ma dem toog néeg bayam dafa jaaru ci tàkkusaan mu ne ma hey sedd bu mel nii de daloon na ma yii de ma ne ko waaw loolu lu mu demee mu ne ma sëñ Bassirou Seck de moo fekk boobu moom mu nga kër xaalu be nekk ak nijaayam moom bàyyi Modou mii léegi boobu moom mu ngi kër xaalu be ku ñu wax Ibrahima Ndiaye moo doon nijaayam mu xamee woon fa kër xaalu be kër xaalu be naa ci dëkk sëñ naa lu yi la léegi mu nijaayam yónni Koungheul bi mu ñëwee Koungheul fekk fi sëñ Bassirou Seck mu yenu ab bagage ne ko kooku Malick mu ne ko waaw mu ne ko kañ dem nga bent ma yii da mu ne ñu génnee taw yi dal mu la taw bañ xàgg yii da mu ne ko waaw fi ne fa ngay fanaan mu ne ko sañu ma ko ci ndigal nga ma fekkoon nga dikk nga jox ma ndigal def naa sa bos ba pare fi ne fa ñemuma fanaan lal la maa ngi ñibbi ci suma yónneetam nijaay loolu moom bàyyam def na ko ci kër seen naali yàlla jëta taw sa kilifa yónni la sa sëriñ fekk la ci balam ne la kaay yu dox Koungheul xam nga Koungheul ba yii sori na ñu dox ko da ko tawte lii Baye Laaj Mali moom wax lii ci néegam ci taal maam moom rek ak suñu borom léegi Modou liggéey boobu ci la ne ba jóge ko moom mi moomu doon mën na yaayam doon ko jàngal alxuraan taalibe Alaaji Yaasin Sekk la woon ni yaayam bi nga xam ne moo yaayam bokk ndey ak bay ñu ko doon wax Bakari soxna xam ngeen ko laxa say Alaaji Yaasin la woon bis bii nii ñu tuddee ko Alaaji Yaasin dellu ko tuddee kon Modou mu ngi ci biir bis bi lépp Modou mu ci biir bis bi liggéeykat la woon ku xamoon ngor la ku mënoon a muñ la ku mënoon a defal nit ñi la du doole ji rek de poos bi ak doole ji yëpp la boole lépp la doon joxe te mosul def dara pour lu xam ne addinaa tax lépp lu mu def yàlla rek moo taxoon mu ko doon def lii moom la dundee ak moom ñun nag suñu rakk la suñ mag la moo de suñ mag ñoo ci ay rakk yu ndaw ci lañ ko toll léegi gannaaw ba mu jógee ci daara ji mu ngi ñib ci kër Saafadi bi mu ñëbbi see kër Saafadi suñu waajur yàlla daf leen joxoon jur ñu dugal ci jukko ci jur gi muy boole dañuy yóbbu ci xàll ba dañuy indi di leen xeew di dem tool di dox soxla yi di dox soxlaay mag ñi ku soxla saret ne ana Modou boobu suñu wàll googu moom dong nga fay daw ci gune bu loolu léegi du yomb du wut bàyyi ñun suñu kër yi suñu mbedd mool bi suñu ruq bi ñuy wax ruq ngéej noonu yëpp mag mu ci soxla saret kay Modou yóbbu moo lay wax mos bañ caawa googu la doon boole ak dem Tuubaa Saalum
ak dem ci tool sëñ bi ak liggéeyam bayam ak jaamu yàlla fu ko leen sax seetlu naa ko ci fu ko waxtu fekkaan ndox xamut su ne ci leen it fu koy wëcci tiim te fekk yoon ma tiim loolu na ko xamuloo ndox waxtu bi jot na loo war a def tiim julli sa farata loolu da ko doon def weeru koor fu ko doon def moo liggéeyal ko daan boole mos koo dagg benn yoon si li may wax ni lu wér la ndax ci ronoon lay yor ba mu ñib si jàng faa ko bàyyi jàng ñib si fekkaat ko ci kër ga neex ak moom ba kër bi muy génn jàng mosu ñoo taqale ko benn at lii moom xam naa ko ci Modou ku toppoon woy juróom la suñu bàyyi mos na ko ba mu dikk mu toog magu bàyyam ñu ko Alaaji Laay Sekk mu ne ko Modou mu ne ko dangay ba xel nag muñ ku dese fi ne yaa fii kilifa waaye loola fa mu ni fa ànd ak lijaaba loola nee ba faatu képp ku xam ne bokk nga ak man ci wàllu ndey ci wàllu bay xam nga suma diggante Modou waaw waaye muy yàlla dimbali na ma yóbbuwut suma cikkaange waaw suma cikkaange yóbbuwut ko de góorgóorlu woon naa ci moom la ma man la ma ko doon def it mosu koo xeeb waaw mosu koo xeeb fu sama mbokk ne wax na ko loolu ma it maa ngi ci sant yàlla loolu ndimbalal yàlla la Modou ku baax la daal waaw Modou ku baax la sëñ bi ki ñu tuddee bis bii kilifa ku baaxal ku yàlla baaxal la ku gëm yàlla la ku nangu dogal la ku mën a defar nit la ku mën a muñ la njabootam yëpp dugal ne leen ca daara loolu lislaam la doom ji dem daal xamu kon di li ñuy wax ci moom yëpp dëgg la waaw lii daal moom mel ko ci gàttal ndax fi ne moom jaar-jaaram rek lañ mën a wax Alaaji Omar sant nañ leen gërëm leen ndax feeñal ngeen ko feeñal ngeen liggéeyam loolu doy nañu sant feeñal ngeen ko feeñal ngeen liggéeyam ndax fi ñu toll nii lii nii ko wax ñu ne ah kooku de xeeyoo na ko ak foo ko mën a wax ñu ne xeeyoo na ko loolu moo ko liggéey waaw ñàkk nag ba moom bëgg ñu gërëm la te liggéeyu la loolu moom fa ngay sonn rek waaye mënta xam fa liggéey xam lii waaw fi mu ne nag ñu ngi ñaan yàlla yërëm ko te yéexee ñu te barkeel njabootam wuutu ko ci njaboot gën caa rafet wootu yàlla nañ yàgg gannaawam gannaaw yàlla mi dogal jiitu moom jiitu nañu yàlla nañ yàgg gannaawam mën a koy defaral man koy ñaanal yàlla may ñu kattal ñuy dimbale ak njabootam man leen ay taxaw yàlla may ñu njabootam ak ñun buñ tasaaroo yàlla may ñu bu seytaane mën a dugg ci suñ diggante ak njabootam képp ku bëgg a dugg ci suñ diggante ak ñun ak njabootam yàlla na yàlla puus kooka waxam ca toxalu yàlla wutal lañu juboo loolu la ñuy ñaan ci moom njabootam man fi mu nii suma njaboot lañ waaw su loon sama sago kenn du mer kenn du jooy ku may ñaanal daal ñaanal ma yàlla may ma kàttanal ak xel ak jom ak ma mën a ànd ak njabootam xamee leen da leen doxal nam leen war a doxale lii ma ngi leen yàlla may ma loolu léegi daal loolu man moo tax doon sama kaddu kon keneen ku ci ne ci barab bi mën na cee wax lam ci xam ci lu rafet maa ngi gërëm nag su may rakk yëpp ak samay doom yëpp lii keroog ba mu amee ba ma xoo leen wax leen ko taxaw na ci bokkul sedd na lool waaw yaakaar gën naay xam suñuy dëkk ndoor ku ne dikk naa loxoom ñu toog ni du jëm yëg dikk nii de fa ñu ànd ak seen poos dégg nga loolu yëpp maa ngi cee gërëm ñëpp dégg nga Ousmane yow de Modou Sam ana looloon sama loon man mii wax yaa ma ko gën a xam waaw man nga ci joxe ay kàddu Ousmane mii lii de ñu ngi leen sant waa Kër Mbaye ñëpp góor ak jigéen ndaw ak mag ndax sigil nañ ñu sigil Kër Mbaye sigil daal képp ko xam ne yaa ngi ci bis bi
ku dikk ku dikkut ku toog ku toogut ñëpp ñu ngi ci cant gi waaw ñu ngi sant daal ñëpp ndax Modou moom ay mbiram neex naay wax ndax alaka li ci Alaaji Ba wax rek doy na sëkk xanaa fañ ma jox rek ne waxal waaye li Alaaji Ba wax rek doy na sëkk waaw ndax ku baax la woon ku tabale woon ku nangoo liggéey nangoo jaamu yàlla xamee fu doon murit ak tijaan su dikkee ci murit nga ne foofu ci yoon woowu la ne su demee ci mbiram tijaan nga ne ñooy sëriñam kon nag kooku moom luñ ci mënta wax daal mënuñoo wax daal lépp waaw waaye nag li nga xam ne moom wax nañ ko ci daal moom yal na ko yàlla fay jëfam ji yow rek leeral kanam barke gannaaw yal nañ ko fekk àjjana te yàq faay fekk leeral kanam barke gannaaw bi jaay seen xadam yal na dee di naflaayam bi jaay seen xadam abdou asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yéen waa Kër Saafali ñu ngi leen nuyu te dalee dalal ci dëkk bii ñu ngi leen sant ko xam ne am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu xem ndax ni ngeen dikkee fi waaw lu rafet la mel na ni kii de tuddee nañ ko bis bi waaye ngeen ko yëkkatee weesu naa lu tax na ñi tuddee ko bis bi mu war a fañ gis liggéeyam moo tax ñu tuddee ko bis bi waaw kam ni nga xam ne moom la daan liggéeyee si kër sëriñ bi ak li mu daan liggéeyee si bokk yi ak li mu daan liggéeyee si mbiram xew yi yooyu moo tax ñu tuddee ko bis bi waaw nit ki nag moom bu fekkee fa jëf waaw wan ko na ko sant nañ la si kem li ngay jëf moom loolu moo tax ñu tuddee ko bis bi waaw yal na yàlla jéggal ko te yërëm ko sa borom leeral këram te barkeel ginnaaw àpp ma sàpp fay barke yu jëfam jël ko ñaawte bi jaayel Moustapha ñu laa tubaarikàlla laa joxal sàmm moom yéen waa Kër Saafali ñu ngi leen di delloo nuyoo di leen sant bu baax si jëf ji li ko jiitu ak li ci topp ba bala moom mat yal na yàlla gërëm lépp barki Seexul Xadim site internet bii ñu àndat ñu ngi leen di dalal bu baax si tàmbali bi ba bala ñuy jeexal incha allah rabbi Baye Modou Bassirou nag li ñu waxoon keroog Balaaj Baaw bi ñu fa demee dañ ko waxoon na ko dañoo baaxoo ñun bu ñu amee bis yu mel nii ñu di ko yaatal di am ñu ci ñaanalaale ak ñu ci tuddee ngir nit ñi gën a xam kooku mooy kan ak liggéeyam mooy lan sëñ Modou Lamine mais ñu ngi koy nuyu Balaaj Xaali Tabu mosoon nañ ko tuddee li taxoon ñu tuddee ko moo ñëw ba si sëñ Modou Bassirou mii ñu tuddee ko waa Daaru Salaam FM teew na ñu ngi leen nuyu bu baax léegi loolu moo taxoon ñu dem wax Balaaj Baabu na ko njabootu Baye Modou Bassirou dañoo bëgg ñi yëg ne léegi dañuy ñaanalaale Baye Modou Bassirou si bis bii ndax biñ ko dooree ba léegi ñoo ngi moom ñoo ko ànd lu ko jiitu sax ñoo ngi moom ñoo ko ànd buñ daan dem Daaru Salaam Daaru Xuddoos lu mu sedd ak lu mu taw ak lu mu naaj bu demee si biti lay fanaan ñu ànd see moom liggéey bi ba mu yegg si fii suñ bëggaan a ragal wala ñu am dara lu ñuy tiit buñ geesoo gis Baye Modou Bassirou suñ xel day dal si saayir ak ci baatin bëriwaa na loo xam ne ñi ko doon daj ci jamono si métti ak xat-xat moom moo ñu si daan dimbale te loolu képp koo xam ne day dem si xewi xam na ci dara loolu moo tax nag ñu noon nañ ko ñaanalaale ci bis bii ngir képp koo xam ne dégg na ne Baye Modou Bassirou lañ ko tuddee nga jàng benn faate wa benn lixlaas ñaanal ko yàlla jéggal ko te yërëm ko te ñii ñaanalaale kilifa yi ndax ñaan du doy loolu rek moom lañ ko jubloo woon waxoon nañ ne tam buñ ci sonn waaye seen jëf ji kawe na xàpp keroog ba nga fi yónnee mortal ambulak bi mu ñuy jox ëpp na àpp séentu wuñ ko si woon yaakaaruñ ko si woon waaye la tax ñu jël ko mooy dangaa wax ne da nga ànd ak ñun ci cant gi ñu ne nag ku dajale dërëm ngir ñaanal nit ku lekk sa ñam woowu yàlla jéggal ko loolu rek moo tax ñu jël ko waaye lépp loo xam ne dañ koy def si bis bii ñun ñoo ko warloo suñu bopp toggoo ko ngir lan bëgg tiyaaba ju gën a bari ndax julli juróom bi mu paasee naafale paase leneen luñ ci mën a dolli bëgg tiyaaba la loolu moo tax ñu créé ko noonu léegi nag keneen ku ñëw jàpp si tam
da ñuy jàppale si loo si cant gi waaye lépp lu ci ware ak lu ciy def ñun ñoo ko warlu suñu bopp du loo xam ne yàlla dañu koo gàcc wala benn sëriñ dañu ko gàcc ñun ñoo ko gàccoo suñu bopp ngir lan bu ëllëgee mu mën ñee doon loo xam ne lu ñuy jëriñ la Baye Modou Bassirou nag lu ci waay wax des na lu ci waay wax des na nit koo xam ne da ngaa judd di liggéeyal say waajur ba màgg di liggéeyal si sëriñ ba di liggéeyal ñu la gën a ndaw man de daan nañ dajee sax si daayira wala xew-xew mu di ma utal basan bu may tëdd wala malaan gu may sàngoo wala siège bu may toog te loolu noonu Baye Modou Bassirou yaa naa caatam sax moo mag léegi nag loolu su ko defee ba defal ko ay magi mag loolu yeeyoo na ñu sant ko ñaana laale ko ci te bëgg nañ tam kilifa yi fi teew ak ñu fi teewul ñëpp ñi di ñaanal ndaw ñi pour ñu tegee si njub loolu rek lañ bëgg ndax bis yii dafa am lu ko fi jiitu woon mooy ñi doon musique di lamb di wër di xawaare léegi nag yàlla dogal na ñu soppi ko defee ko nii ku jëlee dara ci bërëb boo ci tegul dara dak vide lay nekk te nit mënul toog rek vide moo tax lépp luñ fi toxalee ñu bëgg koo badal remplacer ko lu baax loolu rek moo tax bis yi lu muy bëri ak lu muy jege-jege ak lu muy xat-xat képp ku ciy dem wala nga di si ñàkk lu muy néew na nga ko def ngir yàlla ak yonentu bi def ko muy sa jaamu yàlla léegi nag ñu ngi nuyu ñëpp di leen gërëm cant gi daal foo ko natt weesu na ko ndax ku sant nit du sant yàlla Baye Modou Bassirou dañ koy sant te yàlla rek tax di ko ñaanalaale sant gi moom yéen ñii lañ koy def ñaan gi nag moom lañ ko yéene ak képp koo xam ne fekk na ko fa wala koo fay fekk ba illaa yawmi diini léegi nag ñi dem si kaamil yi suñ ku mën a jàng kaamil ñu continuer kaamil yi suñ noppee ñu tëj foofu tasaaroo buñ julee tàkkusaan si dañuy def cérémonie officielle bi ak waxtaan wi léegi bu ko defee ñu sànni si kàddu léegi yéen mag ñi ñu jéggal leen ci sedde bi ak méttiwaay ngeen dellu ñun ñu des ak xale yi ba bët set insha allahu rabbi bis bi li nga wax si Baye Modou Bassirou na Ala Yaasin koo xam ne sa baay tërbiyu la wala yaayam tërbiyu Ala Yaasin ñu tuddee Ala Yaasin bis bii dellu ko tuddewaat ko yow si biir noonu la fi sëñ Mor Seck daan ñëwee nakam jekk biñ ko tuddee gudd sax Baye Modou Bassirou at mu nekk da daan ñëw ngir moom it si ñu soos bis bii la bu ñëwee itam noonu la insha allahu rabbi baax na إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله لا إله إلا هو الحي لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم تنزل الملائكة فيها بإذن ربهم كل أمر سلام هي لإيلاف قريش إلا بريدة الشتاء والصيف فليسعى البيت أن يؤاد الله سبحانه وتعالى ويأمر كله كبانا سلام يقول الله أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر نفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم صل على سيدنا محمد وسلم الفاتح الماء والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Affect ak Assane BM seen mbégte seen suñu